ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santaat yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk si waat jotaay bi di ñaan sunu borom mu nangul na ko te bool nu ci defal njëggalam ak yërmandeem ak ndimbalam daraje sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci alwird jeexaloon nañ buntub infaq ñëw ci alwird waxoon nañ ne tasawuf mooy buntu bu mag bi waaye tasawuf dafa am ay usul ay cosaan yoo xam ni ci la taxaw nga ne cosaan yooyee ku ca jaarut mënoo tudd ab suufi moom la sëriñ bi doon wax maal usuli allati tanfi ruunaati tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maal usuli allati tanfi ruunaati dama ne leen nañ bàyyi coow usul yooyu nag wax nañ ci yu bare bari ba àgg nag ci wird moom dafa bokk ci ponki tasawuf yi nga xam ne tey tasawuf du am daanaka te wird amu ci waaw wird moom mënta ñàkk ci ab suuf yi ci ko sóobu jëm ci yàlla kon loolu buntu boobu la ñuy tàmbali loolu da koy tàmbalee wax ne wird dafa bokk ci ponki tasawuf yi nga xam ne tey tariqa yëpp dañ cee maase tariqa bu ne ña ca nekk faw ñu am wird wu ñuy def loolu tariqa yëpp doom tariqa yëpp kenn ku ci am nga sa wirdu bopp wirdu yooyee nag ca cosaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko moo ci jox ndigal borom tariqa bi ngir mu joxewaat ko sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag mën nañ ne tariqa yëpp ñoo bokk lu ñuy wird daanaka maanaam tariqa yëpp seen wird génnul istighfar ak salaatu ala nabi ak hayla la muy laa ilaha illallah loolu mooy usuli awraad yi ci des yëpp yi bokk ci wird yi nga gisaat ci wird bi yëpp benn lu koy tàmbali la wala lu koy motali wala luy ubbi yenn ñett yi ma wax ni loolu sëñ Basiru radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadul Basir wax na ko ci xasida gi mu def ci wird wi bam ne mustaghfiran xamul nu mu tënkalee mu xasbilan mu haylila musalliyan ala imami nubala daal ci teg ne fa hadihi usulu awraadil jamia loolu mooy cosaani wird yëpp ñett yi rek la istighfar dégg nga hayla la ak salaatu ala nabi mu teg ci xasbala na xasbala wirdu qaadir daa bokk ci cosaan ya moo tax mu teg ko ci waaye yeneen awraad yi yeneen turuq yi lu mel ne sazaliya ak tijaniya ak muridiya moom daa boole yëpp moom moo tax usul yëpp feeñaat ci bu ko dee wird nag kon day lu am solo ndax ci dëgg-dëgg du dara lu may alquran la ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ko ay alquran lay doon ak ay azkar yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko ak ay ñaan loolu rek la daanaka yooyu day ànd ak ñett yi ma wax nii ñu di ko def ngir tudd yàlla subhanahu wa taala ñu di ko def ngir tudd yàlla subhanahu wa taala bu ko defee nag wird lu am solo la moom lu am solo la ci dundu maanaam julit bi waxuma sax ab murit kese waaye murit julit bi ci moom da ko mënta ñàkk julit bi da ko mënta ñàkk ndax wird moom ak zikr ndax wird zikr la xam nga wird bu ñu ko waxee léeg-léeg
ñu jublu ci yu bare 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 loolu dañ ci gën a ñëw ci bu ñuy taarif wird ndax fi ne léeg-léeg ñu wax ko jublu ci fi mu ne alquranul karim zikr xam nga sëñ bi wax ne wa afdalu zikri kitaabullahi nga ne alquran zikr la suñu borom ci moom moo ko tuddee zikr ci alquranul karim inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna wird léeg-léeg ñu wax ko jublu ci masalan maanaam zikr rek zikr léeg-léeg ñu jublu ci wird comme wird yi ñu def nii waaye wird itam dafa amaat ay xeet yu bare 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 fi ne wird léeg-léeg mu nekk zikr léeg-léeg mu nekk ak julli léeg-léeg mu nekk xam-xam booy jàng wala booy jàngale yooyu yëpp mën naa nekk zikr dégg nga waaye zikr itam day nekk wird dégg nga waaye am na yeneen yoo xam ne dañ leen tudde zikr ci misaal alquran karim dañ ko tudde zikr ñu ma ko waxee léegi ci aaya bi fasalu ahla inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun dégg nga jullik ajuma alquran da koy tudde rek zikr ya ayuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmi aljumuati fasaw ila dikrillahi nga xam ne loolu julli ga lañ ci jublu ak xutba ba am nañ wax loolu léeg-léeg zikr dégg nga suñu borom wax ko jublu ci masalan xam-xam yooyu mun léeg-léeg mu ne fasalu ahla dikri ñooñ xam-xam nga xam ne xam-xamuy sariya yii rawatina xam-xam bu jëm laaxira waxuñu xam-xam boo xam day jëmee ci werante ak xam-xam yi adduna yi nga xam ne adduna képp ci la lay jëmee xam yooyu taxul ñuy wax xam-xam boo xam nag loolu imaam al-Ghazali wax na ko ci Ihya xam-xam boo xam ne da lay jëme ci gën a bëgg yàlla gën a jaamu yàlla gën a jege ni suñu borom tabaaraka wa taala gën a bàyyi xel yawmal qiyaama ak ëllëg xam-xam boobu yi moo tax ñuy wax xam-xam boobu nag foo ko fekk zikr la fasalu ahla dikri donte nag xeeti xam-xam yi sariya yëpp da ci tabbi waaye nag ni ma ko waxee léeg-léeg ñu wax ko li ci ëpp nag bu ñu waxee zikr fi ne sa xel la muy njëkk a dem mooy tasbih ak istighfar ak salaatu al nabi ak yooyu lay gën a dem ak takbir ak yu ne demee loolu nag ba tey alquran it dana ko wax zikr tudde li ëpp sax bu waxee zikr loolu lay jublu fi ne fa ida qadaytum as-salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum dégg nga ya ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wadkuru llaha kathiran saa yoo gisee mu toftal ko ci rek zikr bii la jublu kon zikr mooy wird zikr la zikr nag lu am solo la lu mënta ñàkk la itam ci dunduk ab julit fi ne ñi nga xam ne duñ def zikr lu bari sax alquran dafa wax ne ñooñu ay naafiq lañ maanaam naafiq yi la melal la noonu wala yadkuruna allaha illa qalila kon zikr day lu am solo wird zikr la zikr nag mën nañ ne mooy manshurul wilaya loolu nit yàlla yàgg a wax mooy buntu wilaya maanaam nit ki mënta àgg ci wilaya te du def zikr lu bari boo gisee alquran karim di ko digle lu bari wax ne na bari kasiran dinaa wax ne moom la sant ci alquranul karim udkurullaha zikran kathiran waxtu ne kathiran wa dhakirina allaha kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakara allaha kathiran ndax zikr mooy doxub xol bi ci lay doxe xam nga bu ñuy wax dox jëm ci yàlla ni ma ko wax lu bari suñu borom moo nu woo fa firru ilallahi waaye dox boobu xam nga du doxub zahir gisoo jullit ñi départ ne dañ dem ci yàlla xam nga loolu gisoo ko li ko waral mooy dox bi du doxub zahir doxub xol la xol lay dox xol bi nag dox boobu muy dox lii tax mu mën a dox gasoil bi nga xam ne mooy tax mu mën a dox mooy zikr moom la Sëriñ Tuubaa daa wax ne waalam bi anna zikra xuutul qalbi man dundub xol dundub ruux waruwaayu xol wi nga xam ne tey moo ko mën a tax mu mën a dox jëm ci yàlla dox bu gaaw mooy zikr moo tax maqaamaati góor yàlla itam dégg nga ngir nga àgg ca ak ngir nga jéggi maqaama yooyu maqaama yi ñuy wax ci maqaamaati yaqin zikr moo la cay jéggile zikr mooy tax nga mën a jéggi maqaama yooyu zikr boobu nag ñaari xeet la am na zikr am boo xam ni ñëpp mën nañ ko def alxuraan ko suñu borom a ko digle mooy isnu am la am nag isnu xaas bi nag moom la ñuy wax wird nag wird moom da ngay ñëw am ci ndigal kenn du ko def rek ci maana jakkee ki jël nii rek déedéet da nga ci am ndigal ci koo xam daa amoon ndigal ci jëfe ak joxe jële woon ko ci ku mel noonu ko amoon ndigal jëfe ak joxe ba loolu àgg ca sëriñ ba mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam googu nga xam ne lépp zikr fi ne li ñuy def noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko moo tax zikr kon lu am solo la
lu mënta ñàkk la ndax mooy tax nga mën a àgg ci maqaamaati góor yàlla yi mooy tax sa xol mën a yeewu dëgg-dëgg yeewu yaqadatul qalbi maanaam ku def zikr lu bari sa xol du yeewu daanaka xafla ci lay dëkk te xafla maanaam suñu borom da ko aaye wala takum min al ghafilina xam nga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa dunul jahri min al qawli bil ghudwi wala sari wala takum min al ghafilina maanaam ci nga xam ne kon zikr mooy safaanum xafla xafla mooy xol boo xam ni day fàtte yàlla wala muy jëflante keneen ku may yàlla loolu nag li ko mën a indi nag xol boo xam day yeewu di janloog màggug suñu borom nga xam ne lépp yàlla la ci bàyyi xel yàlla lay jëflanteel ci lépp xol boobu la ko mën a yee ci anam googu mooy zikr xam nga ni ma ko waxee lu bare bare ruuxu doomu aadama xam na yàlla ndax yàgg na fi suñu borom waxoon naa ñoom it ci aalamul arwaax alastu bi rabbikum mu gëm yàlla xam ne yàlla am na xam lu bare bare bari itam waaye bi mu ñëwee ba dugg ci jëmm ji ci adduna bi daa fàtte lu bari bari moo tax diine ak jaamu yàlla yëpp ngir yee ko la wa dhakkir suñu borom li mu wax su yonente bi mooy da ngay fàttale dégg nga innama anta mudhakkir dégg nga moo tax nag xol nag ngir yee ko nag la ci gën a gaaw mooy zikr mooy tax ruux gi yeewu bàyyiwaat xel yàlla àggaat ci nag dëgg-dëggi tawxid xam nga tawxid bii ñuy jàngale ci téere yi moom la ñuy wax tawxidul mutakallimina tawxid boobu xam ko ni baax na am na solo waaye fi mu ne man ngaa dem bay faatu rek iblis ñëw fexe ba génne ko sax maanaam ba indi la sikk sàkk ba nga génn ci tawxid boobu moo tax tawxid boobu dus ci sukkandiku maanaam tawxid bi wóor dëgg-dëgg mooy boo xam da nga maanaam tawxidul aarifina billahi taala nga xam ne da nga sa xol daa dox ba mos ko ba jëflanteeg yàlla ba xam ne yàlla képp dégg nga mooy ki am dëggi am mooy ki sàkk lépp mooy ki xam lépp sifaat yi melo yëpp ci moom la wére xam ne moom ci moom moo am dëgg-dëggi am moo ay meloom ak turam yu sell yi ak jëfam yi ak i jëfam li ci lépp ay jëfam la xam nga loola ngay jàlloo mu waxtu ne di jëflanteeg yàlla ci anam googu nga xam ne nit ñi sax da ngay jëflanteeg yàlla ci seen biir xam nga loolu neexut a àgg xam nga nit ki mën naa xam loolu nii ci xelam ni waaye fi ne tey mën na koy fàtte xam nga bu situation bu jafe ñëwoon rek mën naa fàtte yëpp léegi nag nga dund ko ba lu mën xewit da ngay dund ci xaal boobu loolu moo jafe loolu moo tax zikr mënta ñàkk zikr nag day yee xol ci anam googu day yee ruuxu doomu aadama dégg nga yëmul ci loolu zikr day tax maanaam moo leen mën a àggal ci xam-xami góor yàlla yi xam nga am na xam-xam boo xam ni dañ koy jàng ci téere yi waaye suñu mën wax na ci alxuraan xam-xam boo xam ne tey nekkul ci téere maanaam desu ko jàng ci téere wattaqullaha wa yuallimukumullah mun fi wax ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma loolu ñu tuddee al ilmu ladunni xam-xam boobu ñu wax ne ayatum bayinatun fi suduri alladina utul ilm xam-xam boobu maanaam sa xolay leer set nga àgg ci cell teg suñu borom mën a sotti leeram ci sa xol leer googee nag ci ngay jaaree mën a xam lu bare bari xam nga jant bi saa yu fenkee da nga mën a gis lu bare bari ne bu jant bi fayoon te amoo benn lamp doo gis dara xam nga leeru jant bi xam nga ci ngay gis am na ñoo xam ne dañuy dem ba mën a gis ci leeru yàlla waane seen xol ci leeru yàlla lay gis mooy li mu wax ne ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanduru bi nuurillahi maanaam ci leeru yàlla lay xool xam nga kooku lu ne mën na ko xam lu ne mën na ko gis rawatina ruux it ni ma ko waxee ruux moom bu yeewoo moom daa bari ay capacité yu ci ne daa bari lu man daa bari lu xam daa bari loo xam ne noonu la ko yàlla bindee nga xam ne noonu mu man koo xam mu man koo def nga xam ne sax du xar baax ci ruux waaye nun ñi nga xam ne xëy na suñ ruux yeewugul noonu lay doon xar baax ci ñun loolu nag ñaari anam am na ci am na anamug leer waaye am na ko am anamug leer waaye am na anamug lëndëm nag am na ñoo xam ne mën nañu àgg ci yee seen ruux ci anamug lëndëm mooy lu mel ne tey xeeti hindus yi nga xam ne ay diine la ñu yàgg yoo xam ne dañuy def ay riyaadaat yoo xam ne day mujj seen ruux ñu di ko mën a jëfandikoo ci anam goo xam ne maanaam du doon ak leer waaye ci lëndëm lay doon rawatina seytaan di leen ci dimbali waaye nag loolu it am na sawaan bi mooy anamug leer mu fatxu nuuraan yi day am dégg nga
yooyu yëpp nag zikr mooy bunt bi moo tax ñi suub nit yàlla yi ñëpp a jaar ci zikr man nitu yàlla wëli woo xam du def zikr amut dégg nga moo tax zikr dégg nga moom la sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne maanaam lépp lu murit bi def la ci ëpp solo dégg nga mooy saxal dikr saxal dikr dégg nga mooy li mu wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru daal ne ginnaaw ba la wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya maanaam zikr mooy buntub wilaya dégg nga nit ki mënta tabbi ci ak wilaya te du def zikr wali woo xam du tudd yàlla loolu xam suñu ko xam zikr nag ay xeet la am na zikrul lisaan dinañ ci ñëw yooyu yëpp du soobee yàlla am na zikrul qalbi am na zikrul jawaarix cër yi dañuy tudd yàlla xol bi day tudd yàlla lam ñu day tudd yàlla dégg nga kon zikru maanaam mooy cosaan maqaamaat yëpp dégg nga mooy fondement mboolem dox jëm ci yàlla ak ug wilaaya nit nga xam ne tey ab tabax bala moo taxaw day am fondement bu fondement ba amul tabax ba lu mu yàgg-yàgg day daanu noonu la zikr mel ci dox jëm ci yàlla ak suluk moo tax suufiyanke yi yàgg ko fonk yàgg ko yittewoo dégg nga dem nag ba daje ceeg loo xam ni yoo xam ni ñi nga xam ne agguñu foofee duñ ko mën a xam duñ ko mën a dégg te loolu incha allah dañ ci indi misaal yu bare ku mel ne tey imaamul Ghazali ci misaal la ci borom Ihyaul Ulumuddin xam nga moom borom xam-xam noonu bu ñëpp xam mu daa jàngale dars boo xam ne bu ma saa toog dars bi ay junni nit ñoo ci ne waa ne léeg-léeg wasara yi sax dañ koy fekk si ministère yi jamono yi nag bokkut ak jamono yi waa ne ministère yi léeg-léeg buur bi ci moom ñëw fekk dars bi waa ne borom xam-xam booba ñoo daa jiitu sax ci dars bi waaw ñoom borom xam daa jàngale sax ñoo ci daa jiitu xam nga booba jamono yi booba nit ñi dañoo fonk xam-xam rawatina diine moom dañ ko cee boole waa ne fe ne tey ci réew yi jullit ñëpp daa am ay duroos yoo xam ne comme tun dars bi rek waaye booba maanaam kilifa yi mën nañ ñoo ci daa jiitu maanaam darsu bi Imaam Ghazali wax ne wasara yi lu mel ne nizaamul mulk da ci daa ñëw léegi ñooñu boobu rusuñu loolu lu mel noonu rusuñu su jotaay yi xam-xam waaye Imaam Ghazali benn bis nee na la seetlu ne moom kat mi ngi def ay dars maanaam fi ne munazara kenn mësta taxaw ci kanam munazara kum ko defal rek nga daanu wax daa jekku xam-xam fi ne Imaam Ghazali moom mooy koo xam ne ba léegi nii xar baax la ci wàllu xam-xam moom ndax xeeti fànn yëpp mën nañ ne boo ci dem da nga naan lii rek la xarañe boo ñëwoon ci usul da nga naan usul rek usul yi képp la boo ñëwoon ci fiq nga ne ab faqih kese la boo ñëwoon ci falsafa nga ne ab kii ab fayla suuf képp la boo ñëwoon ci yeneen xam-xam yi noonu léegi nag ànd ak loolu lépp nag gis na ne moom am na jafe-jafe ndax am na sikki xol yoo xam ni ba léegi maanaam xam-xam bii lim ci géeju taxul mu saafara ko xam nga loolu nett na ko ci al-Munqidh min ad-Dalal nee na ci la xëy suba nag soobu ji daa xëy suba rek dégg nga yor aw yetam ak yérey Baay Faal moom seen mbubb yu kii ak li muy def ndox maanaam génn ne damay tukki ñu jàpp ne day dem Màkka mu dem Saam juróom-ñetti at yoo xam ne kenn xamul fu mu ne ci kaw suuf boobu nag la soobu ji boo demee wutib sëriñ ba tërbiye ko ba mu ci génnee nag gis nga ci Munqidh min ad-Dalal ci la ko nettali ci la bind téere yi ñu xam Ihyaa Ulumuddin yii nii ci la wax ne gis na ndekete kat ndax booba nee na xam-xam yëpp ak mboolem kuréel yëpp seen xam-xam si lay kuréel moo xam naa ko yëpp xam naa ko waaye nag tasawuf moo ma jaaxal ndax moom ay wax da ca jëriñu dara far lu ñu mos la lu ñuy jëf moo ci may dara moo tax mu doon gës bi mu ci génn nag la wax ne naka nekk gaa yi kat ñoo nekk ci dégg nga miskaatu nubuwa ñoo nekk ca leeru la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wax na nag seenu tàmbali mi ngi ñoo xam ne seenu tàmbali maanaam dañuy mën a janloog arwaax yi ambiyaaw yi wax ak ñoom ci lu ay nelaw ak awliyaaw yu njëkk yi
xam nga loolu sëñ bi beneen xam-xam mënu la ko may fii beneen kuréel itam amuñu ko bañ nañ ko ba yeneen kuréel sax dañuy wedd lu mel noonu xam nga moo tax kon zikr moom suufiyanke yi noonu lañ ko leen dañ ko boole ci seen mbir zikr nag boo ci amee dog boo xam da nga ko saxal nag loolu la ñuy tuddee wird nag loolu la ñuy tuddee wird boo amee dog boo xam da nga ko saxal loolu la ñuy tuddee wird loolu nag day lu am solo ndax dégg nga suñu borom da maanaam zikr moom ci alquran moom ni ci suñu borom taxawee ak nim ko dénkaanee ak nim ci soññee day mel ne soññewu ko ci leneen fi ne yeneen jaamu yàlla yëpp dañ ko wutal waxtu am waxtu wax ni boo ko ci defee def nga lu xaram xam nga julli am na waxtu xam day xaram am waxtu wax nañ ko sib am waxtu wax ci lañ la may nga julli am waxtu wax ni dañ la koy aaye bu dee asaka noonu du jegeen jamono yëpp nga mën a génne asaka daa am looy am doo ko mën a génne asaka xam nga aj màkka noonu dafa am waxtu koor noonu maanaam jaamu yàlla yëpp dañ ko tënk ba mu des zikr moom kenn tënk ko te suñu borom daa bëgg mu bari lu mu gën a bari rek moo ci gën a baax moo tax ci alquranul karim wax na sax ne fadkuruni dégg nga azkurkum am na kenn ci borom xam mi dama xamul ku mu doon waaye nee na bene aaya boobu rek doyoon na ci zikr fadkuruni azkurkum suñu loolu dara gën ko rëy maanaam suñu borom mu màgg moomee yow man laa fàttaliku yow jaam bi nga xam ne tey ci misaal maanaam tey boo faatoon fii adduna sépp kenn dara du ñig ne dara xew na maanaam fi ne mook wenn xob bu rote fee wadd sëñ bi ñu moxoñe ko mu sedd maanaam duñ sore maanaam yow amoo benn xiima bi nga jàpp ni ci sa bopp nii fi ne amoo ko xam nga waaye yaa jàpp ne rek yow maanaam sooy moom waaye tey boo faatoon dara du soppi ko dund gi day wéy gaa yi nekk ci li nekkoon dara du soppi ko léegi nag moo lay xamal yow sa bopp boo xalaatee da ngay gis ne maanaam amoo solo noonu waaye nag mën a am nag suñu borom mu màgg bi nga xam ne moo sàkk lépp ci misaal mën a ñëw jotaay ak yow ana jëli su man dakkarani xadis boobu am moom leer na waaye am na bu ko gën a leer mooy bi ne ci Buxaari ana maahu ida dakkarani loolu mooy maanaam aaya bi fadkuruni azkurkum man suñu borom boo toogee di ko tudd nii di tudd yàlla suñu borom day ñëw jotaay ak yow da lay fàttaliku wa ana maahu ida dakarani dégg nga te zikr anam yëpp lañ ko mënee alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim dégg nga udkuru llaha ni ma ko wax dikran kathiran ya ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila wadkur rabbaka kathiran wa sabbix bil'ashyi wal ibkar alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu qulub nga xam ne tumaninatul qalbi xel mu dal ak jàmmi biir xam nga loolu sëñ mooy li ñàkk ci adduna bi adduna bépp fi ne li ñuy jàmbat da ngay gis koo xam ne mën naa am adduna ak li ci biiram lépp am na ko waaye amul jàmmi biir amul xel mu dal fi ne am na loo xam ne feebar la fi ne ci adduna bi li ñuy wax moom la ñuy tudde fi ci tubaab stress xam nga mooy iktiab yaakaar naa dañ ko wax ci arab wala yu demee maanaam loolu feebar la boo xam ne ñi gën a am développement ci adduna bi loolu la ñuy jàmbat mooy am nañ lépp xéewal yëpp a ngi seen kanam luñ bëgg ci mbirum adduna mën nañ ko am waaye taxul ñu am maanaam bégguñu daal bégguñu mbégum xol moomu nag tumaaniinatul xol boobu zikr moo koy may nit ki lum xóot ci adduna lu mu géeju ci adduna ak lum am adduna itam faw ruuxam mi ngi fi te ruux gi li koy bégal du loolu lépp li koy bégal mooy yàlla moo tax ruux gi mooy yónnee dégg nga ay message jëmm ci xamal ko ne ko maa ngi fi te yii ngay wut ni mbiri adduna yi yooyu taxuma bég yooyu maanaam soxluma daal man yàlla la soxla te xam nga nit ki la day fàtte ruux gi xam nga day topp bakkanam ak bànneexi bakkanam moo tax nag lii tax nag ruux gi mën a am mbégteem xol mooy zikr ngay gis fii ñoo xam ne tey mën nañoo bañ a am dara ci kaw suuf waaye mbégte lañu maanaam foo leen fekk dañuy xol bu féex la ñuy am ñu benn jafe-jafe ndax foo leen fekk ñu ngi tudd yàlla jàng xasida yi nga xam ne xasida yi xam nga zikr la di def seeni askar waxtu de nga xam ne ñoom maanaam mën nañoo bañ a am dara waaye duñ jaaxle ci dara itam xam nga daanaa ko misaal ci mag ñi nekkoon fii ci dëkk bi kenn ci sunu mag ñi dama daa nettali ne baayam ci ñu toppoon borom daal mooti la bokk nee na
maanaam daana xëy julli fajar de te du am dara lu mu def dépense waaye bu noppee bu jullee fajar bu noppee dana tëddaat tuuti dallu ba mu xaw a naaj mu doog a dem ca marché ba lijjanti yi te dana indi kay ñu def añ maanaam te suba itam amul benn dépense bu mu yaakaar suba waaye nee na du ko yàqal dara ñu ne julli bu fajare itam mu julli tëddaat tuuti doog a dem lijjanti ji nga xam ne ñoom maanaam aajo ju faju lañu amoon xam nga fii ko mu dépense suba moom maanaam tey sa waxtaan sax du neex moom maanaam gaa yi doo diggante kenn lu ay wax nga xëpp suuf ndax ñooña li ñu amoon mooy tumaaninatul qalbi man xel mu daal xamoon ne yàlla moo yor lépp alal ji nga gis yëpp yàllaa ko moom te moo ko yor te yàlla dig na jaam ñëpp ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha te gëm nañ ko te xam ne ne leneen li nekk ci loxol yàlla moo gën a wóor sax yow li nekk sa loxo xam nga pas-pas boobu nag ak ngëm googu nag ak doyloo yàlla googu xam nga noonu moom lañu amatut dégg nga moo tax kon zikr noonu la demee mën naa ci wax alquran moom yaakaar naa bu ñu doon wax aay yi ci rot fi maanaam du jeex bu ñu doon wax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax du jeex mën nañ cee indi rek xadis bi Buxaari net li te mooy li ma wax ne mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalul xayyi wal mayiti xadis bu am solo ngi noonu mooy kii tudd yàlla ak kii du tudd yàlla mi ngi mel ne ku dund ak ku faatu kii tudd yàlla moom nit ku dund la waaye ki nga xam ne du tudd yàlla kooku daa faatu ndax ruuxam a dee si bi loolu ci nga xamee maanaam ñi ne ca la fi yonent bi bàyyi woon mooy suufiyanke yi sëñ bi kay yi nga xam ne sëñ maanaam duñ tudd yàlla yow boo jullee sax maanaam boo fa naree toog benn minute maanaam ñu bëgg la indi jafe-jafe kurus doo ko yor kurus am ñoo xam ne moom boo ko fàtte jàkk ci sax ab bant lañ ko jëlee si bi loolu wala yazkurullaha illa qalilan la yazkurun xam nga loolu la suñu wax sëñ maanaam jooju diine sëñ bi dinañu zikr boo ko ci xam nga moo tax xol bu tàng ak mer ak naqar deret lu waay wax nga xam suuf xam nga loolu sëñ jooju diine taxut mu bokkut ak ji yàlla doon yónni yónnante bi xam nga sëñ maanaam mbiri leer ak day leer sa kanam waaye da nga du xam lu tax mu lëndëm yàlla ay nag am loo xam ne tawfeex la am loo xam ne moom nekk ci nii ak am ko tawfeex la nun nag am nañ ko waaye léeg-léeg sax da nga xam ne noonu xamuñu ko waaw noonu diine jiinu ne mooy la fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam xam nga ginnaaw yonent bi lu bari daa xew yu bari tabbi si ay kuréel yu bari judd kuréel yu ba léegi dañoo am ay jeexit ci àdduna bi am ñu leen fi nekkal doon ñooñee nekk ca lañ nekkoon mën nañoo ëpp coow waaye nun lii ne si bi mooy la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon zikr daa bokk ci dund maanaam yonent bi masa julli ba noppi day def zikr boo xam ni xëy na danaa ci ñëw ci lu gën a yaatu boo xam ne ca kaw la koy wax ñëpp di ko dégg daa ne seydina kenn ci saxaaba yi daa ne man buñ masa julli ba noppi foofu laa ko xam ne boobu gone la neen day dégg ñëpp maanaam ñu maase di yëkkati di def zikr ginnaaw julli loolu kenn ci saxaaba yi wax na ko mi ngoog bu ko defee zikr moom doy na ci rek ngir nga xam ne lu am solo lu mënta ñàkk la mooy ci misaal xadis bi imaamu Tirmisi nat li wax ne yonent bi da wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum xanaa duma leen wax li gën ci jëf yi ngeen di jëf wa azkaha inda malikukum gën a sell itam fa sun borom wa arfaiha fi darajatikum gën a mën a gaaw ci yëkkati leen ay daraja wa xayrin lakum min infaqi dahabi wal waraq gën itam nekk li nga di joxe alal di joxe xaalis ak or ak li nga am ci wurus ak alal nga di ko joxe ci yoonu yàlla neen loolu am na lu ko loolu yëpp li ko gën xaanduma leen ko wax wa xayrin lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anaqahum wa yadribu anaqakum maanaam gën jihaat ci yoonu yàlla di jàmmalloog noonu yàlla yi dégg nga di cor seeni dox ñuy cor seeni dox maanaam xeex ci yoonu yàlla am na yooyu yëpp mu ne xaanduma leen wax lu ko gën saxaaba yëpp ne ko ah kay loolu de bëgg nañ ko xam mu ne leen dégg nga dikrullahi taala mooy tudd yàlla moo ëpp solo yooyu yëpp tekkiwul ne loolu baaxut de waaye zikr daraje zikr nga ci xamee maa tekkiwul ne yee baaxut waaye da nga ci xamee daraje zikr moo tax kon zikr noonu la demee di lu am solo moo tax su fekkee ñoom wutal ko wird xam nga
mënoo def waxtu wu ne zikr xam nga moo tax ñoom ñu wutal ko wird xaas boo xam ne dog bu gàtt lay doon waaye bi seet nga def ko di ko def suba ak ngoon itam waxtu yi yàlla wax bukrata wa asila bil ashi wal ibkar comme noonu ko sunu borom tabaaraka wa taala waxee ci ay yu bare loolu moo tax mboolem nit ñu baax ñi tàmbalee ci saxaaba yi dañ daa dénkaane dégg nga zikr di wax ne mooy buntub dox jëm ci yàlla waaw di wax ne mooy buntub dox jëm ci yàlla loolu mën nañ cee jël ay misaal ku mel ne maanaam wird moom am ko loolu day mel ne daa mënta ñàkk ci ki nga xam ne bëgg naa dox jëm ci yàlla loolu buñ jëlee waxi borom xam yu bari loolu lay tekki nekke ku mel ne tey imaamu Shafii ci misaal imaamu Shafii wax na ne man ahabba an yaftaxa allahu taala qalbahu wa yunawwirahu fa alayhi bi tarki kathrati alkalaami fi ma la yaani wa tajannubi almaasi wa yakuna lahu wirdun fi alacmaali fi ma baynahu wa bayna allahi taala képp koo xam ne bëgg na am fatxu suñu borom ubbi xolam leeral ko nee na bàyyi waxi caaxaan wax ju amul njariñ ak mooy yàlla gu bari te am ab dog ab wirdu woo xam ni da koy saxal loolu mooy tax nga mën a àgg ci fatxu Abu Taalib al-Makki itam borom xuutul qulub lu mel noonu la wax na ne wa mudaawamatul awraadi min axlaaqil muminina wa taraiqil aabidina wa hiya mazidul imaani wa alaamatul iqaani nee na saxal wird dafa bokk ci jikkoy way gëm ñi yàlla muminoon yi dëgg-dëgg dañuy am wird dégg nga dafa bokk itam ci yooni jaamukat yàlla yi dégg nga waaye dafa bokk itam ci lii suuxat ngëm di ko yokk itam ngëm day wàññi ko xam nga pas-pas day wàññi ko ak a màgg di koy suuxat nag di ko yokk da cee bokk nee na aw wird mooy zikr goo xam da nga koy saxal waaye dafa bokk itam ci alaamatul iqaan nee na mooy lii tax nga àgg ci yaqin xam nga yaqin ay daraja la xam nga ilmul yaqin loolu lépp alquran ko wax ak aynul yaqin ak xaqul yaqin nag mooy nga dem ba doo am sikk sakk nga xam ne da ngay am lu leer naññi ci suñu borom nga xam ne bu adduna sépp maase woon weddi yàlla yow moom da ngay des di gëm yàlla yaqin jooju nag fi ne moo matawut ndax yaqin jooju boo ko amagut fi ne bu fekkee sa ngëm na nga ko teg rek ci ay argument yooyu fi ne buñ ci indi lënt rek te argument boo mën a teg rek gaa yi mën nañ ci indi lënt mën nañ ci indi ay sikk sakk xam nga ak ay suba ay lënt te ba mën ngaa daa tàmbale déng ci wàllu pas-pas loolu nag fi ne kenn képp koo xam ne sa ngëm ci argument yi la tege rek ak tegtal yi fi ne tey sa ngëm moom taxawagut fenn waxtu ne mën ngaa dellu gannaaw fene boo gisee nit di dox ba mu yàgg mu tubbi fi ne loolu doo gis ci suufiyanke yi nii suufiyanke yi dox xam nga ab suufi ak mutasawif nag bokkut mutasawif mooy koo xam day nekk ci biir suufiyanke yi te doxut benn jéego moom nga xam ne mi ngi tuddoo rek tasawuf naa nga ne waaye doxul benn jéego maanaam ci soobu. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.